seelu yërmandeem ju bari waaw mën a muñam moo ko yóbbe waaw summa kaana min allasina amanu wa tawaasaw bis sabri wa tawaasaw bil marhama ulaika ashaabul maymana foo fekk nit ñu ne yërmandeem amut fu mu yem mooy ak muñam amut fu mu yem fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fassan xalisal xalbi lan faddu min hawlik moo tax bul gis Abdou Ndiaye mukk ba ne Abdou Ndiaye Sëñ Saaliw war rek dëgg la bu ñu bawoon ñu mel ni ñëpp te gis nga sayxun tanafasa fi ilmun wattuxa wal kullu hada munaahu bistixaaxi ni nit ñi xëccoo ku ne ni Sëñ Saaliw mën nga gën a defar cër yu baax yi noonu la ñuy xëccoo Sëñ Saaliw ku ne ni maay Sëñ Saaliw tollu boo jëlee ci yërmande rek di ko jàng Sëñ Saaliw di nga dem ba ni moom képp lewet xool Sëñ Saaliw bu foto mi nga xool ay bëtam xool ko rek mu ne jàkk xool la moom de booy ñëw dina la xool tuuti dam gisam déglu mosxin li xaakin déglu booy wax da ngay gis xale ba koy waxaaye day sëgg ba guddi gi sax ñun ñi ko xam ñëpp boo daan ñëw mos naa raam jug ko de bëgg koo nuyu mu ne bu ma jox loxo bu ma jox loxo ni ma sonn yërëmoo ma nit ñi nga xam ne dañ may bës ba sama loxo bi ni muy mettee te guddi gi daanaka ko fanaan ci moom li mu lay bësloo mooy wàll yi ndax xam na ni kii ngi wax lu mu bëgg ku ko dégg muy masxin li xaakin bisrun li baakin nit nag nit moom gis naa nit koo xam ne dafa amuk taab mu di ko xool bay tuuri xéwal bisrun li baakin wasin ni day nit di jàmbat ko lu mu dindiwut xanaa nga jublu ci kii nax ko de moom nangu ko moom noonu na dimbali tabe lool waaye ko nax nangu ko léegi-léeg nga ñëw sama gis ko ku ko fekk ndookaa ñëw wax ko ne ko sama borom kër daa gaañu ñu séddale ndoona la nangam sëñ wax ba noppi sëñ bi sànni ko juróom mu ne ndax sëñ bi déggut li ma wax sëñ bi ne ko moytul wate yi bala fi wate yi bu ñu demee doo am loo dugg de comme tabe la waaye ku bañ ko nax la ñu ngi sant daal te dimbali ma nag sama boole ci na jàng dara ci alxuraan waaye maam bale sëñ Soñ mii day moom nag ñu ngi koy sant wallaay te ko beraluk cant jàmbaar la